bismillah ñu bokk def fatiha salatul fatihi bismillah fatiha salatul fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammad subhana rabbika alhamdulillah li ñu leen waxoon démb bind naa ko ana aji asan mu ngi toog waaw jox naa ko alaaji asan Ngom ñaar la bu ñu maas ak bu ñu maasut bu ko photocopier rek bu ñu ko mënee photocopier léegi balaa ñuy génn après ku ko soxla ñu tey photocopie dañu tëj kon nag il faut ñu muñ ba ëllëg waaw mu ngi noonu kon ku ko jàpp rek jàpp nga ko incha allah sinon bu ëllëgee ku ko jàppul boo ñëwee ñu jox la ko waaw alhamdulilah Haji Assane kii Haji Assane Diagne laa bëgg a wax waaw yow day mag nga est-ce que duñ la may nga wéeru ne déet may ko nañ la may nga wéeru mag kii ñi ñoo la gën a nekk ndaw waaw mag ñi dañuy wéeru dafay baax waaw mu ngoog baax na de wéeru bu toogaay bu bëggee yàgg da ngay wéeru sut nag mag kon insha allahu ñu doore tey ñu ngi woon ci suratu Baqara ba léegi aya 235 muy wax lan waaw ok aywa manka alhamdulilah jërëjëf alhamdulilah marhaban tabarkallah ok jërëjëf alhamdulilah jërëjëf manka alhamdulilah ok la junaha alaykum in talaqtumu nisa gis naa ko kay ñu ngi yemoon démb kon fii yàlla doon waxee di tere ku nekk ci tënj kenn bu mu ko ngoro di wax waxu takk ko waaye nag mën nga liyaar rek comme ni mu ko waxee ndax yàlla boo gisee mu may leen ngeen liyaar te bañ a wax lu leer fa mu waxee woon ne wala junaha aleykum fii ma aradtum bàkkaar amul nag ci bu ngeen gaaralee ngoro gi rek te bañ koo fësal loolu amul bàkkaar ngeen bàyyi ba mu summi ngeen doog a wax waxu ngoro gu leer gi nag ndax yàlla xam na ne nee na mënu leen a bàyyi faw ngeen tudd leen waaw moo tax mu ne yem leen rek ci gaaral bi te bañ a waxagum waxu takk te fekk mu ngi ci biir liggéey bi loolu yëpp jàngoon nañu ko boo gisee nag mu war a toog ñeenti weer boog ak fukki fan xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi bind aadama ci ñeent fukki at la ko bind dafa bind defar ban bi mu ko bindee da koo mooñ bàyyi ko mu nekk ban 40 ans ban bi rek bi mu tooyee mu bàyyi ko ba mu wow di keleng-kelengi mu nekk loolu yi tamit nekk ñeent fukki at mu bàyyi ko waat ba mu gën a wow ba mel ni ki njaq yi nga xamee ne moom la ñu defaree ndaa yi boobu tamit mu def 40 ans ñetti 40 ans ci la yàlla bind aadama doog a ëf ruu gi ci moom 40 ans mu doog a ëf ci moom ruu gi doomu aadama it noonu la ko yàlla bindee daanaka ci mbindum aadama ba rek
ca la ñuy topp waaw mu nekk ñeent fukki fan di suux maanaam di toq mànni yu ñeent fukki fan jóge ci toq mànni yu bi ñeent fukki fan nekk suux lumbu nekk lumbu deret ñeent fukki fan après mu nekk suux ñeent fukki fan muy ñeent fukk tamit comme ne la rek fi mu jaaroon ak aadama ci ay at rek foofu la jaar ak ñun tamit ci ay at ci ay ni mu ñu bindee loolu mooy mbindu doomu aadama foofu la jaare aadama bi ko yàlla bindee ba mu mot nag ñeent fukk yooyu ci at ci lay doog a sànni ruu gi ci moom mu commencé dund ruu gi nag comme ci bopp bi la commencé woon bi muy dund rek fu ruu gi jaar rek mu dund fu ruu gi jaar rek mu dund ruu gi di jaar muy dund ba yegsi ci bakkan bi mu dund mu tissooli waaw bi mu tissooleewee moom moo njëkk a wax alhamdulillahi mboolem bindee fii ki ci njëkk a wax alhamdulillahi mooy aadama waaw subhaanallahi dafa wax ne awalu man qaala alhamdulillahi aadamu alayhi salaam wa awalu man qaala laa ilaha illa allahu noox moo njëkk a wax laa ila baat boobule ci yonent yëpp wa awalu man qaala allahu akbar ibrahim nag moo njëkk a wax allahu akbar moom te mooy baaqiyaatu saalihaat yooyu subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar sunu sang muhammad nag moom moo njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kooku moom sunu sang muhammad moo ko njëkk a wax loolu dafa waroon bokk ci darsu démb bi léegi nag fi ñuy commencé tey mooy fi yàllay waxee wala junaaxa laa junaaxa amul waaw laa junaaxa déet bàkkaar maanaam bàkkaar amut aleykum ci yéen jullit ñi in talaqtumu nisaa bu fekkee ne da ngeen fase soxna yi amul bàkkaar maalam tammasuhunna fekk jaxasoowu leen ak ñoom fekk laalu leen aw tufridu wala ngeen farataal lahunna ñeel leen faridatan ab farata maanaam ngeen farataal leen can nga ne ko dinaa la jox canu 1 million waaw bu fekkee ne loolu nga ko waxoon yàlla ne dara newu ci takk soxna si joteegu leen nga fase ko yàlla nee na loolu dara newu ci amul bàkkaar lu dul ko nag bu fekkee ne danga ko ne woon dinaa la jox nangam ci alal bu demee noonu rek fase nga ko te joteegu leen yàlla ne wa matti uuhu na xéewal leen may leen alal ñu dem alal muusi i war na ki nga xamee ne dafa am yaatu alal ki bare alal war na ci moom qadruhu kemte laayu la mën rek da ngaa takk soxna si xelam a ngi ci sëy nga teqali koog moom te jotagulee ne jote yàlla ne loolu dara newu ci waaye boo amee alal jox ko waaw bu fekkee da nga nekk ku am alal jox ko lu bëri waaw wa alal muusi i qadruhu ki am alal bu bare na ko jox kemte laayu mën-mënam moom comme am na alal wa alal muqtiri koo xam ne dañoo xatal wërsëgam moom it qadruhu kemte laayu kàttanam maanaam amul taux buñ la fixé ne boo bàyyee soxna si te jotu leen jote nga jox ko nangam boo amee lu bëri jox ko lu bëri boo amee lu tuuti seetal loo ko jox mu ngi aju rek yow sakka yow mi ko fase loolu nag mu nekk mataa an xéewal gu ngeen leen di xéewalee bil maaruf ngeen ko def ko nag ci njekk maanaam ci sharia xaqan loolu dëgg la alal muhsiniina ci ñi nga xamante ne bii dañuy rafetal kuy rafetal daal loolu nga war a def takk nga soxna si dara am na te jotagu leen a xéewal ko mu dem ndax xelam a ngi ci woon wa in talaqtumuhunna yàlla ne bu fekkee ne da ngeen fase soxna yi nag min qabli an tamasuhunna lu jiitu ngeen di ànd ak ñoom fase nga ko lu jiitu ngeen di ànd waqad faratum waaye nag da ngeen farataaloon lahunna ñeel leen faridatan ab farata da ngeen leen digoon dara kee moom digewul woon dara waaye kii moom dafa dige moom
ki diggewul woon nañ ko ne bul tas yaakaaram seetal loo ko jox mu dem comme jotoon ngeen takkante te ànd amagul te teqali koo am na bul tas yaakaaram jox ko dara mu dem kii nag moom daf ko digoon daf ko ne woon dinaa la may maanaam 1 million waaye jotuñoo ànd fase tàbbi na yàlla ne bu boobaa fa nisfu jox leen ko genn wàllu maa farattum la ngeen farataaloon ci moom yaa ko ne woon 1 million laa lay may bu mu la takkee heureusement takk nañ ba pare teqalikoo nañu te jotu leen a ànd yàlla ne kooku moom comme yaa ko digoon te jotu leen a ànd jox ko moitié bi nga ko digoon rek jox ko genn wàll waaw 1 million nga ko waxoon sëy bi tas na te jotu leen a wéetu leen benn yoon yàlla ne kon jox ko genn 500,000 bu bokk bul tas yaakaaram waaw su ko defee illa an yafuuna yàlla ne defal loolu lu dul ñu jéggale ñu ne la waa kilifa yi ne la sëñ bi baax na jéggal nañ la comme yàllaa ko dogal baax na jéggal nañ la yàlla ne illa an yafuuna lu dul ñu jéggale aw yafuwa wala mu jéggale allazi waa ji nga xam ne bi yadihi ci loxoom la nekkoon uqdatu nika pas-pasu sëy ba muy jëkkër ji ñu ne ko baax na comme jotu gën a jotee jëlal mu ne leen baax na maa ko may ci xol bu sedd lu dul ngeen jéggalante waaw ndaw si nee nañ ko comme jotu leen a ànd yàllaa ko dogal baax na demal waa ji am ngorom ne ko man it comme lii yàllaa ko dogal maa ko digoon lii jox naa ko waaw su ko defee sëy ba boobu bu boobaa sëy ba tas na sax waaye mbokk ga moom bu fekkee ne sëyu mbokk la woon du yàqu ndax rafetal nañ ko ba pare yàlla ne wa an taafuwa ngeen jéggalante nag ci lu mel ni le ku nekk di ko puusante ci sa morom aqrabu loolu day moo gën a jegeñ di taqwa ragal yàlla ndabal teraanga di ko puusante ba mu toj këllëb teraanga di ko puusante ba mu toj moo gën di ko xëccoo ba mu toj nit ñi bu ñu bokkee teraanga ku nekk da nga koy jox sa morom jëlal mu naan la jëlal ngeen koy puusante ku nekk di ko bëgg a jël mu far toj moo gënoon ñu ko doon xëccoo ba mu toj parce que ñi ay mbokk lañu lu rafet rek moo xëcc seen biir yàlla ne wa an ta'fu ngeen jéggale aqrabu moo gën a jegeñ li taqwa ci ragal yàlla def ko noonu mu rafete loolu mooy wane ne yéen ñii que ñu ragal yàlla ngeen te nag wala tan sow bu leen fàtte al fadla ngëneel giy dox baynakum seen diggante yéen i mbokk wala yéen i dëkkandoo yéen a xam njëkk gi dox seen alayhi salaam njëkk gi dox seen diggante bu leen ko fàtte di doxalaale waaw dee leen koy wax xaafisu wattu leen wattandiku leen ko inna allaha ko dama tëb inna allaha naka yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen di def lépp nag basirun aji gis la ko bi maanaa dina leen ko fay boo rafetalee xam na boo ñaawelee xam na dara ump ko kon nag na ngeen rafetal xaafisu wattu leen ala salawaati ci julli yépp juróom na ngeen di julli juróom na ngeen wattu julli juróom ci seen waxtu ànd ak njàpp ànd ak lépp loo xam ne teewlu la ci wàllu julli na ngeen garde julli juróom bu leen ko sàggane dee leen julli juróom waaw su ko defee mu ne nag wa quumu wala déet wa salaatil wusta rawatina nag jullib digg bi fonk leen julli juróom yépp waaye rawatina jullib digg bi jullib digg bi nag bu leen ko na ngeen fonk lépp waaye rawatina ngeen gën a fonk jullib digg bi nag jullib digg bi nag ñu bëri dañu ne julli fajar la am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ne julli fajar mooy jullib digg bi yàlla di insister ne na ngeen wattu julli yi waaye rawatina boobu am na ñu wax ne suba la waaye am na ñu ne tàkkusaan la ñu ne tàkkusaan la nag moom ñoom am nañ lay wu gën a wér ndax boobu yonent bi da cee prononcé waaw ñu ne tàkkusaan la xam nga ñu ne fajar la dañ ko xool rek ci jafe-jafe julli ji fajar julli fajar moo gën a jafe ndax da lay fekk ci nelaw mën na am mu fekk la ci sedd ak yu mel noonu jóg dem jàkka ja fajar yombul ku ko yàlla may nag may na la lu bëri te fajar am na njëriñ waaye bu fekkee texte yi la ñuy xool
bi nga xamee ne moom lañ mun a gën a sukkandiku bu ëpp sukkandikookaay ne tàkkusaan la loolu mooy yonente bi moo ko wax parce que dañu amoon benn xare bu ñu doon wax xare xandax ñu julli tisbaar rek commencé xare ba timis ñu nekk ci xare bi ñu paree yonente bi ne yàlla nañu torox fexe nañ ba rateloo ñu jullib digg bi te mooy tàkkusaan nag moom lañ rate woon keroog waaw muy salaatul wusta waaw salaatul wusta texte moo ñëw nekk noonu ne nii yàlla nañu torox fexe nañ rek ba ñu tardé ba manqué loo ñu jullib digg bi kon foofu yonent bi def ne jullib digg bi mooy tàkkusaan waaw kon waaye nag jiiñ nañ ko bu nekk nag jiiñ yonent bi moo ne tàkkusaan la waaye jiiñ nañ ko julli gu ne ndax dañ ko nëbb waaye li wóor te wóor mooy boo respecté 5 prières yi moom ne la wóor ne moom dugg na ci biir moom te julli la goo xam ne ku koy julli rek dëgg am nga ngëneel yu bare julli yi nag dafa am ñaari waxtu yoo xam ne ci la ñuy malaaka yi ci la ñuy relever mbir yi mooy julli mooy waxtu tàkkusaan ak waxtu fajar moo tax boo fonkee di julli tàkkusaan xëy na ci mbooloo mi wala sa kër sax ngay julli tàkkusaan daal ak li nga xamee ne mooy fajar toujours say dossier julli mooy nekk ci kaw julli mooy nekk ci suuf parce que bu ñuy relever si dañu naan kii day fekk nañ ko mu ngi julli ñu relever bàyyi nañ ko mu ngay julli ñu relever bépp dossier nag boo xam ne julli moo nekk ci kaw julli nekk ci suuf bu malaaka yi xoolee dañ naan ak kii c'est bon comme jullee nekk kii moom c'est bon duñ fa nekk di vérification bu métti kon jar na fonk ñaari waxtu yooyu tàkkusaan ak li nga xamee ne mooy fajar tàkkusaan ak fajar maam Malik nag moom ci ñi wax tàkkusaan la bokk waaw imam Malik ci ñi wax tàkkusaan la bokk waaye ñeneen ñëpp ñoom dañu ne am na ñu bëri am na sax ñu ne jumaa la waaw am na sax ñu ne julli jumaa la nëbbatu bi mu nëbbatu nag loolu moo tax ñu koy làmb fu ne waaye lu mu nëbbatu boo respecté 5 prières yi moom na la woon ne def nga li la yàlla subhanahu wa taala digaloon nee na kon na ngeen fonk julli yi juróom waaye rawatina salaatul wusta jullib digg bi xam nga doo mën a xam jullib digg bi ban la boo commencé lim tisbaar boo ne tisbaar tàkkusaan kon timis mooy jullib digg bi boo commencé timis boo ne timis tàkkusaan kon gee mooy jullib digg bi ndax juróomi julli la foo commencé rek bala mooy nekk jullib digg bi waaye teg si ñëw na wane ne bii daal mooy jullib digg bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax waaye dañ ko nëbb nag comme ni ñu nëbbee waaw boo nee fajar benn fajar tisbaar tàkkusaan nekk digg bi mën na ne moom foo commencé rek beneen mooy nekk digg bi kon jullib digg bi mu ngi noonu julli gu am solo la su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxee na ci lu bare pour ñu koy taxawee nee na wa quumu na ngeen taxaw nag temm lillaahi ñeel yàlla qaanitiina di ko julli di ko taxawee di jaamu yàlla subhanahu wa taala na ngeen taxaw temm di jaamu yàlla subhanahu wa taala xam nga julli juróom day kafaara ay bàkkaar boo jullee ni ñu jullee tisbaar nii bàkkaar yu sew sewaan yi dox diggante fii ak takkusaan boo jullee takkusaan yóbbaale na ko bàkkaar dootoo ko dese diggante tisbaar ak takkusaan julli nga tisbaar takkusaan ñëw na nga julli ko bu fekkee ne am na ay tolofu bàkkaar ci diggante bi julli gi yóbbaale na ko naka noonu diggante takkusaan ak timis yóbbaale na ko julli juróomi daal dañuy kafaarante weeru koor ak morom ka sax day kafaara ay bàkkaar bu fekkee ne wooroon nga weeru kooru daaw ci ni nga ko war a wooree yaa ngi nii ci weeru kooru ren nga woor ko di dox diggante daaw ak ren yépp ci ay bàkkaar tolof yu sew sewaan dañ koy yóbbaale bàkkaar yu sew sewaan laay wax ndaxte bàkkaar yu mag yi tuub rek moo la ciy génne waaw tuub moo lay taxa yàlla jéggal la sa bàkkaar yu mag yi bu fekkee da nga nekkoon kuy wax naka su dul noonu tuub mooy tax yàlla baal la ko bu fekkee da nga doon mooy yàlla ci beneen xeetu mooy yàlla tuub mooy tax yàlla baal la ko waaye am na ay bàkkaar yu ndaw yoo xam ne moom tuub du ko soxlawul a tuub waaw moom boo bàyyee yu mag yi rek ñu jégal la ko wala yu ñu mel nii daal la koy jégal bàkkaar yu ndaw yi nag bokk na ci laal jigéen bàkkaar bu ndaw la ñun ñëpp ñu bëri fii dañuy nuyu jigéen ju leen lewut
mais bàkkaar la nag donte bàkkaar bu ndaw la xool sa bët bi loo war ta xool jigéen joo war ta xool nga xool ko yenn xool yi bàkkaar bu ndaw la bàkkaar yu ndaw yi mooy yooyu yu sew sewaan yooyu ay bàkkaar yu ndaw lañu waaw yi nga xam ne soxlawul tuub ndax boo bàyyee yu mag yi rek yooyu yóbbaale nañ ko wala boo jullee tisbaar war a julli takkusaan mu yóbbaale ko bàkkaar bu mag moom faw nga tuub te tuub dafa am ay conditions ñeenti condition mooy da ngay tuub ne dootu ba ko def waaw bu fekkee ne loo làmboo woon la nga bàyyi ko ca saasa wa surutu tawbati a nadamu d'abord da ngay rëccu a nadamu mooy rëccu ala ma faata wa tarkul maasiya ak bàyyi mooy nga léegi nii d'abord rëccu bàyyi ko léegi bu doon bub moo sol sax nga sumbi sànni waaw wa alla yauda ila zanbihi fi ma baqiya min umrihi bi nga tuubit dootoo ca dellu waaw loolu mooy tuub gu wér bu fekkee ne nag sa diggante ak sa mbokkum julit la tuub bi alal joo lekkaloo nit la tuub ba du mot tànk delloo woo ko alalam waaw parce que da nga lekk alalu jàmbur di tuub delloo ko alalam waaw su ko defee nga doog a mën a tuub waaw tànk delloowuloo ko alalam du tuub doo tuubagum boo ko gisatul nag dundatul xam nga ay mbokkam demal nga jox leen ko waaw nga ne dama ameloon diw sàngam nangam dama ko ndaxoon lekkoon alalam yaa xam noo ko kii woon ay ndonoom a ngi nii delloo leen ko boo amul boo gisul ay mbokkam nga ne lii maa ngi koy joxe sarax pour diw sàngam alalam la nga saraxe ko ñu fay ko moom waaw boo mënul loolu nag amuloo dara loo def del def ay astaghfirullah yu bëri ak ay salaatu ala nabi yu bëri ak ay naafilu yu bëri nga ne ko lii jox naa ko diw mi ma ameloon nangam bu boobaa loolu mun laa wàcc waaw sinon bu ëllëgee dañ la koy laaj kon loolu la yàlla ne kon na ngeen wattandiku julli rawatina julli digg bi te ngeen taxaw temm nag ci li nga xamee ne mooy taxawu ko moom julli fa in xiftum loolu la fa in xiftum bu ngeen amee ak ragal ok aywa xam ne luum bu ngeen amee ak ragal nag maanaam noon da ngeen ragal noon bi dab leen wala da ngeen ragal gaynde gi dab leen kon julli leen rek fa rijaalan fekk yéen a ngi dox da ngaa tiit sécurité amuloo sécurité bu mu la tax a bàyyi julli fekk yaa ngi dox waaw man ngay julli du wàcc kenn waxoon naa leen ko keroog nee woon naa leen lii du lépp mën naa wàcc nit ki mbooleem xeetu jaamu yàlla yi mën naa wàcc nit ki waaye julli moom du wàcc kenn ci benn anam même boo amul sécurité sax jullil fekk ne yow yaa ngi dox jullil fekk yaa ngi dox moo tax mu ne fa rijaalan ngeen julli fekk yéen a ngi dox aw rukbaanan wala ngeen di julli fekk yéen a ngi ci kaw fas wi wala yéen a ngi ci kaw saxaar bi train bi wala yéen a ngi ci feneen ak feneen avion bi kon jullil bul wala ci oto bul fexe mukk ba waxtu wi passé te julli woo waaw waxtu wi bul fexe ba waxtu wi passé te julli woo noo ko mën a jullee ko ni waaw boo tiitee yéegal ci fas wi muy daw ngay julli léegi li nga war a def rek bu leen oto la fexeel ba bi ngay wax allahu akbar rek nga jublu penku après bu retourné fu mu demati baax na continuer sa julli mais allahu akbar bu njëkk bi moom fexeel ba jublul ko penku rek bàyyi ko nag mu dem bu retourné fu mu jublu mottalil sa julli rek loolu moo lay won ne julli moom mooy diine waaw yépp dana wàcc ba mu des way même nii de non day fekk nga am kii nga am njàqare day fekk nga am njàqare non fii ak Kaolack kay booy dem da ngay wàcc lal sa sijaada station yi ci yoon bi yëpp am nay julli jàkka ñun bëri na lu ñuy dem Kaolack loolu la non waaw kooku kaaw fitna la ñu wax te boo nekkee ci fitna fi mu nekk nii bu la wóoroon ne da ngay dem Tamba te di nga tardé diggante bi balaa ngay dem Tamba julli tisbaar ak tàkkusaan fii nga doog a départ waaw parce que wóor na la ne yow fii ak Tamba moom ñaari waxtu dinañ jàll balaa ngay départ jullil fii ñaari waxtu yi boo yeggee dugg xëy na yaa ngi yegg timis ak gee yooyu moom rawagul waaw mën nga ko def avant mën nga ko def après su ko defee yàlla nee na loolu na ngeen jullee noonu su ngeen amee njàqare nekk ci xare ak yu mel noonu wala ngeen ragal dëkk bi àll bi dafa am ay gaynde
bu ngeen wàccee fii di julli gaynde yi fekk leen fi wala agresseurs yi fekk leen fi julli leen noonu mu waxe léegi nekk ci waruwaay wi di julli. léegi nag fa isa amintum bu ngeen amee sécurité léegi nag seen xel dal na léeg-léeg mooy nekkoon ci njàqare léegi xel mi dal na faskurullah na ngeen tudd yàlla maanaam na ngeen julli kama allamakum comme ni mu leen ko xamalee comme ni ngeen ko mënee di ko xamee noonu bu boobaa nag julle leen normal bi yàlla ne kama allamakum comme ni mu leen xamalee moom yàlla maa loo xamee ne lam takkunu nekku leen woon ta'lamuuna doon ko xam mu xamal leen ko moom yàlla subhanahu wa taala kon loolu mooy li nga xamee ne moo jëm ci wàllu googu yàlla ne wallazina ñi nga xamee ne nag yu tawaffaw na dañuy faatu minkum ci yéen góor ñi wa yassaruuna te bàyyi mu ngi ñëw daanaka di dugg tuuti ci li nga xamee ne mooy wàllu miraas dafa mel ni ki waaw nee na ñi nga xamee dañuy génn àddina ci góor ñi bàyyi aswaajan ay soxna nañu def testament yaa ngi bëgg a génn àddina bàyyi ay soxna defal testament aaya bii nag mansuux na nasax na aaya bii moo njëkk ci wàllu miraas aaya ba ko leeral nag mooy bii ñëw bii dàqu na léegi mais ñu ngi ko fi bàyyi di ko jàng waaye jëfandikoo gi moom duñ ko def wallazina ñi nga xam ne yu tawaffaw na dañu faatu minkum ci yéen góor ñi wa yassaruuna tey bàyyi aswaajan ay soxna nañu def ndénkaane wasiyatun ndénkaane goo xam ne li azwaajihim day ñeel ñi nga xamee ne mooy seen way dencante yooyu le seen soxna ya mataan mu nekk xéewal gu ñu leen di jox dund ak koddaay ilal xawli ba 1 an xam nga ne 1 an bi folleeku na léegi nekkatul 1 an 4 mois la ak 10 jours waaw kon 1 an bi moo njëkkoon a ñëw bala ñëw folli ko waaw kon léegi nekkatul 1 an nga koy dundal di ko wadd 1 an nga doog ko bàyyi mu dem léegi 4 mois la ak 10 jours yoo xam ne ba léegi jabar la waaw ba léegi soxna la waaw moo tax sañuta uti keneen kon comme sañuta uti keneen soxna la ba léegi boo yaa ko yoral li nga xam ne yaa ko waroon yoral waaw su ko defee ilal xawli ba at waaw ngeen di leen waddu di leen dundal ba at waaw xayra ixraajin saa ngeen génne leen kër gi nag doo am droit génne ko kër gi waa mbokk itam duñ am droit génne ko kër gi ci kër gi lay nekk ñu koy jox dund di ko jox koddaay ba at mi mu génn wuti jëkkër yàlla nee na waaye fa in xaraj na soxna yi seen bopp bu ñu génnalee seen bopp yow amoon nga droit nekk fi at ñu yoral la lépp waaye yow da nga bëgg génnal sa bopp nga génnal sa bopp nag yàlla ne fala junaaha amul bàkkaar aleykum ci yéen kilifa yi ki gaañu fii ma faal na li ñu defal seen bopp ñoom moom moo tànn dem bëggatu fee toog waaw kon yow sa yoon newu ci bàyyi leen ko mu dem waaw waaye yow yéen waa kër gi ñi nga xam ne yéenay mbokk ki faatu loolu moom amu leen ci benn bàkkaar wallahu yàlla loolu la de fi anfusihinna li ñu defal seen bopp ñoom ñoo tànn génn yàlla ne min ma'rufin ci njëkk yàlla ne wallahu yàlla azizun loolu la wala dama tëb wallahu yàlla azizun ku dara tëhut la waaye xakimun ku xereñ la it moom yàlla subhanahu wa taala ba nga xam ne lu mu def rek amatul contribution noona la kon lii folleeku na aaya miraas bii nar a ñëw ci sóoratu nisa moom moo koy folli buñ ca yeggee danañ ko gis yàlla ne walil mutalaqaati ñeel na nag soxna yi nga xamee dañ leen fase war nañ leen a defal li ñuy wax mataaun xéewal guñ leen di may koo fase rek bul ko bàyyi noonu boo fasee soxna si wutal alal joo ko jox mu ñibbi wax naa leen démb ne mos naa gis benn góor goo xam dafa fase soxna wut camion sëfal ko ba mu fees ak ay bagage daal di koy bàyyi mu dem may ko xéewal loolu yàlla moo ko digle waaw boo fasee soxna si bu ko bàyyi mu dem tumuranke seetal loo ko may xëy na fase bi am na cause peut-être waaye même am na cause amul cause yi tamit yow yàlla ne la seetal loo ko jox mu dem bu ko bàyyi noonu rek waaw su ko defee
ngeen def ko nag bil ma'ruf ci njekk. bu fekkee ne da ngaa barele nga jox ko lu bare, bu fekkee ne barelu lu woo nga xool nga jox ko sa kemtalaayu kattan. moo tax mu ne bil ma'rufi maanaam ci kemtalaayu njekkal ni ngeen ko mën rek ngeen defee ko noonu nag. waaw. waaw. yaa koy may waaw. mais moom am na droit. est-ce que am na droit ñëw jël comme ni ñëw bu jël kër gi jël bagage bi yóbbu la cay bagage am ne moom moo ko moom waaye la ca des moomu ko moom moomu ko du ko amul droit jël ko waaw amul droit waru ko jël li mu moomul waru ko jël am na nag ay bagage su jigéen yoo xam ne bagage su jigéen la moom waaw kooku moom jigéen a ko moom am na ci li ci kër gi bu fekkee moo ko jëndal boppam moo ko moom waaye bagage su kër gi moom yi xam ne bagage su kër gi la warul dem di ko yóbbaale lu dul loo ko may waaw noonu la ñuy def dañuy ramasser kër gi yëpp waaw am na suma benn xale bu ma ne bi mu teqalikoo ak soxna si waxuma bàyyi na mais dafa bale sax bale néeg bi waaw bu mbalit mi yóbbaale waaw neen dafa bale mbuum dafa bale sax néeg bi sax da koo bale jël mbalit mi yóbbaale xaw ma day bañ ñu liggéey ko xaw ma noonu la def moom nee na ma daal dafa bale ba yóbbaale mbalit mi sax waaw waaye mënoon nañ ci bañ a yegg góor gu baax bu fasee soxna na ko bay may alal mu ñibbi waaw bu kemt laay kàttanam rek. dafa am sëy yoo xam ne. dañuy signer séparation de biens. waaw. kooku wàllu droit la. waaw mu ngoog waaw. su ko defee yàlla nee na kon loolu la na ngeen ko def nag ci njëkk rek nag waaw bu mu nekk xuloo bu mu nekk xeex na nekk bi ma'rufin ci njëkk. xaqan yàlla ne loolu day dëgg la lu yey la. alal muttaqiina ci ñi ragal yàlla ku ragal yàlla di nga ko def yàlla ne lii moom képp ku ragal yàlla boo fasee soxna moom dëgg la ci yow àq la nga war ko def du farata waaye àq la lu rafet la waaw baamtu na ko ñaari yoon moom lii nii xaqan alal muxsiniina bi alal muttaqiina kadhalika yàlla ne naka noonu mu leen di leeralalee lii nii nim la leeralee nii noonu it yu bayyinu laahu lay leeralee moom yàlla lakum ñeel leen aayaati yi aayaam yi aayay alxuraan yi ni mu la yàlla di leeralalee mbir yi noonu la lay leeralalee lépp rek yàlla amul lum dul leeral lépp lay leeral waaw alam tara la'allakum ngir yéen taqiluuna ngeen am xel yàlla moo leen di leeralal comme ni mu leen di leeralalee lépp pour ngeen jaaree fa am xel ngeen jaaree fa xellu waaw bu la yàllay leeralal bu yàggee nga am xel inna lazina alam tara waaw kay alam tara xanaa da ngeen gisul alam tara mu ngi tekki ci arab xanaa da ngaa gisul loolu lay baatu arab bi di tekki waaye buñ koy tafsir dañu naan xanaa da nga xamut alam tara mooy xanaa da nga xamut ndax nag li nga gis moom xam nga ko moom waaw li nga gis xam nga ko kon gis mooy xam li nga gis mooy li nga xam alam tara tout court en arabe mooy xanaa gisoo waaye alam tara ci alxuraan mooy xanaa da nga xamut waaw kon nag xanaa da ngeen xamut ne xanaa da ngeen xamut da ngeen gisut ilal lazina ci ñi nga xam ne xaraju dañoo génnoon min diyaarihim bàyyeekoo seen dëkk yaak seen kër ya wahum ñoom ulufun ñu nekkoon ay junney nit dañ doon daw mbas moo tabbi woon ca dëkk ba ñuy daw dee parce que mbas bi bu ñëwee dañuy ragal mu maasale leen yàlla ne maa ngi leen di nettali xanaa xamu leen ñi nga xamee ne daw mbasa leen taxoon a génn seen dëkk ya nekkoon ay junne yu bare yàlla ne xasaral mawti dañ doon ragal dee aka bañ a dee ndax mbas mi waaw moo tax ñu ne mbas bu ñëwee ci dëkk ku nekkoon ca dëkk ba bul génnati ku nekkoon ca biti dëkk ba bul duggati waaw loolu la yonent bi wax jarul a daw mais nag bul ko fekk ji waaw bu fekkee ci dëkk bi nga ne bul dem boo nekkagul ci dëkk bi moo am bul yegg si buñ ko defee noonu rek dina neex a régler waaye bu kii génnee jublu fii kii génne jublu fii wàllante bi day gaaw a tasaaroo waaw su ko defee mu ne ñooñu génnoon ñu bëri nekk ay junney nit génnoon doon daw mbas ba ñu demee ba xaajal fañ doon dem fa qaala lahum yàlla ne leen fa qaala lahum wax leen allahu yàlla muutu dee leen yàlla faat leen ñoom junne yu bari yooyu yëpp biñ doon daw dee di dem feneen balaa ñuy yegg far yàlla faat leen ne leen muutu dee leen waaw
ñu nekkoon ay junne yu bare ba ñu deewee nag après ay jamonoy jamono summa ahyaahum après mu dekkil leen yàlla def leen faat ba pare dekkil leen inna allaha naka yàlla la suu fadlin borom ngëneel la ala naasi ci nit ñi te moom rey gim leen rey dekkil leen kooku mbaaxam la moom yàlla subhanahu wa taala fekk na seen yonent yàlla buñ daan wax as qiil moom moo ñaan yàlla ne na leen yàlla dekkil rek bu boobaa yàlla nangul ko ñaanam walakin aksara naasi kon won la ne la daw dee taxul a rëcc waaye daw dee taxul a rëcc su ko defee waaye ñàkk koo dawit taxul a rëcc moom daal toogal rek gëm yàlla waaw ba mu waxtoom jot bu la fa fekkee muy loolu yàlla ne wa qaatilu walakin aksara naasi waaye li gën a bëri ci nit ñi nag muy rawatina yéefar yi ñoom laa yashkuruna du ñu sant yàlla waaw du ñu sant yàlla yéefar yu ci bare du ñu santkati yàlla comme parce que def la ne walakin aksara naasi ñi gën a bëri ci nit ñi mooy yéefar yi ñi gëm yàlla ëpp ñu ci àddina bi actuellement wala jamono yi passé ñu ngi doon wax naan jullit ñi 1 milliard lañu wala 2 ñu mel noonu àddina bi 7 milliards la léegi jullit ñi ñu ngi nekk ay 2 milliards yu ak tuuti jullit yi léegi xam nga ne kon ñi gën a bëri du ñu gëmuñu yàlla ñi gën a bëri dañoo bon ñi gën a bëri ay yéefar lañu àddina bi bu nekkee 7 milliards ñuy wax naan 2 et quelques moo 1 sax et quelques ba léegi motaguñ 3 millions 3 milliards 1 et quelques la mais nag Baye léegi mu ngi yokku Baye Niass am na jamono bu wax ne lim boobu bu fekkee ne tubaab yee ñu ko jox du dëgg ëpp nañ loolu ndax ñoom mën na am dañuy wàññi rek toujours tubaab ñoom toujours dañuy wàññi waaw toujours dañuy te daanaka waaw 30 millions ci 1 milliard waaw. Indonésie moom ñëpp jullit lañu. 215 millions. voilà voilà. presque 200 kii yëpp. voilà mu ngoog waaw. waaw mu ngoog bari nañu lool jullit yi bari nañu lool waaye ëpp ñu fi nag ëpp ñu ci àddina bi buñ dee 7 millions la ñuy 7 milliards lañu. waaw ñuy xool loolu. waaw. waaw dëgg la waaw mu ngoog ëpp na milliards yu nit waaw dëgg la waaw moom ngoog gis nga loolu waaw moo tax yàlla buy wax loolu dafa naan walaakinna aksara naasi li gën a bëri ci nit ñi laa yashkuruna duñu sant yàlla te mooy yéefar yi rek wa qaatilu yàlla ne na ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla pour yëkkati diine ji na leen ko jaral waalamu na ngeen xam ne anna allaha naka yàlla samiun aji dégg la wax yi alimun aji xam la yi tamit li nga xamee ne mooy jëf yi ak melokaana yi dara ump ko moom yàlla subhanahu wa taala yàlla ngi ñëw di laaj bor di wax ku koy lebal waaw xam nga leb moom buñ la ko defal boo leblee moom ñun ñoo xam ne ku la lebal dina la fay waaw yàlla moo tax mu xam ne ñun bor lañu gën a yaakaar koo lebal dina la fay moo tax mu ne kon lebal leen ma waaw mu ne man sa ladi ana kan mooy ki nga xamee ne yuqridullaha dafay lebal yàlla te lebal yàlla mooy nga dépenser sa alal ci yoonu yàlla fu neex yàlla xardan mu lebal ko bor boo xamee ne xasanan bor bu rafet lay doon yàlla ne fa yu daaifuhu bu koy fay mu fulandil ko ana kan mooy lebal yàlla bor boo xamee ne moom yàlla bu ko koy fay dala koy fulandil yàlla mu ngi jëflante ak ñun riba waaye ñun nanguwul suñu biir ñu jëflante riba yàlla nanguwul ñu jëflante riba suñu biir parce que amuloo droit wala boog araam na ma lebal la téeméer ne la tegal ma ci dërëm waaye yàlla moom boo ko lebalee téeméer da la ci tegal million kon lim ñu tere muy riba moom da koy jëfandikoo waaw waaye ñun duñ ko jëfandikoo nee na ana kan mooy ñëw lebal ma man yàlla bor boo xam ne bu ma koy fay dama koy doubler fa yu daaifuhu lahu dama ko koy fulandil adaafan ay fulandi kasiratan yu bare waaw loolu moom mën na ko waaye ñun sañuñu ko waaw boo defee benn mu fay la fukk mën na dem sax ba fay la juróom-ñaar fukk mën na dem sax ba du ko calculer
da lay jóoral rek waaw moo tax waaw moo tax ma ne borom mbir mi moom dëgg la moom laa wax ma ne moom lim ñu tere ñun moom mu ngi koy def waaw moom mun nañu lebal dafa ne nañ ko lebal mu tegal ñu yàlla moo nekk ana kan moo may lebal te bu ma koy fay ma tegal ko waaye ñun ñii sañu ñoo leble di teg dara kon lim ñuy tere moom mu ngi koy def waaye sañ na ko nag moom yàlla moom lépp moo sañ lépp it nag kon mu ngi noonu yàlla ne kan mooy ñëw ma fulandil ko fulandi yu bare wax naa la fulandi yi mën na nekk benn fukk mën na nekk benn juróom-ñaar fukk mën na nekk benn sax bekkan foofu xam ne doo ko mën a lim yow wallaahu yàlla yaqbidu mooy ngëpp alal ba du la may wërsëg moo koy ngëpp ba du la ko yaatalal wa yabsutu waaye mooy yaatalal yi tamit ku am lu bëri yàlla moo la yaatalal ku am lu tuuti yàlla moo la xatalal mooy xatalal wërsëg ku xatle mooy yaatalal wërsëg képp koo xamante ne bi yaatule na ko waaye moom ku ko neex mu defal la ko noonu wa ilayhi ci yàlla nag turja'una ngeen di dellu bu ëllëgee gannaaw bu ñu dekkee dellu ci yàlla subhanahu wa taala alam tara xanaa da nga gisul bi maanaa xanaa da nga xamut ilal mala'i ci kuréel maanaam mbooloo mii nga xamee ne min bani israil dañu bokkoon ci bani israil yahud yi min baadi Muusa ñu ñëwoon ca gannaaw Muusa isqaalu keroog ba ñu waxee li nabi in ñeel yonent lahum ñeel leen nee nañ yonent ba samaw il la tuddoon yonent bu ñëw ci gannaaw Muusa tudd samaw il am na ay yonent yu bari yoo xam ne dox nañ diggante Muusa ak Isa waaye du ñu ay rasul ay nabi rek ay anbiya rek lañu waaw ay yonent yu bëree bëri kii kenn la ci muy samaw il moom waa dëkk ba ñoom ñoo wax seen yonent ba ne ko ib aslana dañoo bëgg nga yebalal ñu nga wutal ñu sampal ñu malikan benn buur boo xamee ne nu qaatilu dañuy war a jihaad di xeex ànd ak moom fii sabilillah ci yoon yàlla dañu wax seen buur bi nag seen yonent bi ne ko dañu bëgg nga sampal ñu buur boo xamante ne bii dañuy war a mun a ànd ak moom di xeex ci yoonu yàlla qaala mu ne leen al asaytum damay njort damay ragal in kutiba alaykum su fekkente ne bii farataal nañu si yéen alqitaalu xeex ala tuqaatilu ngeen bañ a xeex damay ragal damay njortu boo xamante ne bii yàlla sampal na leen buur bi ngeen bañ a xeex ngeen ragal bu boobaa te fekk yéen a ko laajoon xaalu ñu ne ko nag wa ma lana moo ana lan moo ñuy tere ala nu qaatil ñu bañ a xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla te ñu ngi nii waxat uxrij naa génne nañu ñu min diyéerinaa ci suñuy kër yi wa abnaa inaa ñun ak suñuy njaboot ñun kay lu waroo tax ñuy xeex am na ñu ngi ñuy toroxal ñu ngi ñuy génne suñu kër dara desewuñu lu dul ñu am kilifa gu ñu àndal rek pour xeex muy buur boobu ñu war a àndal xaal waaw falama kutiba yàlla ne ba nga xamee ne dem nañ nag ba farataal alayhim ci ñoom alqitaalu xeex gañu laajoon ñoom ñoo ko sàkk woon te wallaw ragal nañu dëddu nañu maanaam daw nañu ba mu des qalilan ñu néew minhum ci ñoom waaw te mooy ña nga xam ñoo àndoon ak jaaloota film boobu jàng liir ngeen seetaan ngeen ko ci cinéma yi mooy David et Galila waaw Goliath waaw David et Goliath xisa baa ngi nii waaw moom la ñu yàlla di nettali nii yàlla ne ba nga xamee ne dogaloon nañu ci ñoom xeex ñu ragal te ñoom ñoo ko laajoon ba mu des tuuti ñoo desoon war a ànd ak moom xeex ak kilifa ga wallahu yàlla alimun aji xam la bi saalimina ci ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi di weddi yonent yi ak buñ leen digalee ñu bañ a def loola la yàlla xam na leen wa qaala lahum ba mu ko defee seen yonent bu wax na leen ne leen nabiyuhum seen yonent ba inna allaha naka yàlla comme yéena ne woon da ngeen bëgg kilifa gu ngeen àndal xeex yàlla nee na ba xat ba asa yebalal na lakum ñeel leen taalut mii muy taalut waaw def na ko malikan muy buur waaw xaalu ñu ne ko nag ana yakunu naka lay nekkee moom taaluuta
lahu ñeel ko al mulku nguur alaynaa ci ñun taaluta mi mënut a nekk nguur xanaa kay boo xooloon ci famille buur yi sax nga tànnal ñu ca kenn waaye taaluta bi nga xam ne amul alal bokkul ci famille buur ah kii mënut a nekk buur te ñoom ñoo ko sàkk woon su ko defee xaalu ñu ne ko ana yakunu naka lay nekkee lahu ñeel ko al mulku nguur alaynaa suñu kaw ñun sax suñu biir am na ci ay famille buur nga tëb yooyu yëpp ñëw ci taaluta kooku mënta nekk buur ci ñun wa nahnu ñun ñii nga xam ne ay famille buur lañ a xaqu ñoo gën a yeyoo bil mulki ci nguur ci nekk buur min wu ci moom waaw fii waaw ba mu ko defee mu ne ko wallaahu yàlla loolu ngeen war a wax waaw bu goog walam yu'ta te taaluta mii sax joxuñu ko saatan yaatu minal maali ci alal ki nga bëgg a def buur yow yonent bi kii sax amul alal xaala mu ne leen moom yonent ba inna allaha li am be am daal yàlla moom istafaahu moo ko tànn nag waaw yéen a ngi koy xeeb jàpp ne mënta nekk buur ndax bokkul ci famille nguur te amul alal waaye moom la yàlla tànn waaw yàlla mooy tànn buur su ko defee moo ko tànn aleykum seen kaw pour mu nekk seen kilifa nekk seen buur wa zaadahu te yàlla dolli na ko nag saatan yaatu bastatan ak yaatu mu ngoog fil ilmi ci xam-xam wal jismi ak kattanu yaram ñaar yi kay buur bu ko am mën nga nekk buur lii condition nekk buur la buur bu amee xam-xam te yaram yi wér rek baax na loolu mooy buur alal ji soxlawul wala dina ñëw waaye ñaari condition moom mooy condition nekk buur mooy il faut nga nekk bopp nag am xam-xam waaye il faut nga wér buur du xiiboon ñaari fan ñett yu nekk rek mu daanu feebar loolu buur du xiiboon buur tam dafa war a am nekk bopp am xam-xam mu ne ko kii la yàlla tànn lu ngeen koy xeeb yàlla may na ko ñaar may na ko xam-xam te may na ko kàttanu jëmmu yaram waaw su ko defee wallaahu yàlla nag moom yu'ti mooy jox mulkahu nguuram may yashaa ku ko soob waaw xam nga Joomaay mii kenn xamutoon ne bokkutoon ci rang bi kenn mosutoon a xalaat ne kii dina nekk président waaye xoolal na ko yàlla luqatee lijjanti ko ba mu nekk président parce que yàlla mooy tànn nguur buur du caaxaan waaw képp ku yàlla tànn nga nekk buur nag bopp nga moom parce que rawaanu yaa war a gën a rawaanu Ndakaaru yëpp yow sa rawaan moo war a gën a for rawaanu ñëpp sinon ñu toroxal la di fa muy tànnee buur waaw fa muy tànnee wàllu yi fa lay tànnee buur waaw moo tax nangu rek nga war a def bu ñu xëccoo xeex ba yàlla tànn kenn nañ xam ne kii la ñu jàppale ko waaye boo ko bëgg di jàppale nga noppi boog daal di def maanaam nga croiser les bras seetaan ndax mënoo ci dara yàlla moo ko samp loolu mooy li ci ne kon nag yàlla ci boppam yu'ti mooy jox mulkahu nguuram may yashaa'u yàlla mooy jox nguur ku ko neex bu ko joxee kenn nag yow looy kontarati wallahu yàlla waasi'un dafa yaatu mbaaxam ak ngëneelam alimun te ku xam la ku ko yeyoo nag yàlla du cuune da nga naan dañuy fal nit nga ne waaye nga koy contre da nga bëgg a wax ne yàlla cuune la kon loolu da nga bëgg a wax ne yàlla cuune la yàlla mënut a tànn te moom moo tànn léegi nag ni ngeen mel rek mu jox leen bu ni mel léegi nag ni ngeen mel mu jox leen bu ni mel xam ne yéen bii ngeen yeyoo waaye ku mu fal rek kooku mooy ki nga xamee ne moom mooy buur bi te moo ko fal nag nee na wallaahu yàlla waasi'un ku yaatu la loolu la waasi'un alimun wala dama tëb wallaahu yàlla waasi'un aji yaatu la xam na ku muy may mbaaxam alimun waaye xam na ku ko yeyoo yi tamit ku mu ko jox rek kooka la wa qaala lahum dal di wax na leen nabi'uhum seen yonent ba nee na leen inna ayata mulkihi bu ngeen dee dengi ba xam buur mooy buur bi wala du buur bi kaay leen ma wax leen ne màndargay bi wone ne mooy buur bi mooy an yatiyakum mu indil leen ataabuutu kees ba benn waxande valise bu leen réeroon te valise ba moom
ay bagage su yonent ñoo ca ne bépp yonent boo xam ne yaa ngi doon génn àddina kees gi ci yow lay mujj booy génn àddina nga bàyyi say bagage ba beneen yonent ñëw ñu puus ko ci banu Israël yépp benn kees bu amoon solo la ci ñoom même bu ñu demee guerre bu ñu kees gi bu nekkee seen kanam dañuy am courage su gën a mën a guerre bu ñu àndee kees gi dañuy gagné ci fu ñu dugg rek ñu jékki-jékki rek kees gi gisatuñu ko waaw ñëpp naan ana kees gi ana kees gi ana kees gi commencé nag am ay ragal ñemeetuñoo xeex ñemeetuñoo def dara ndax kees gi moo nekkoon seen pouvoir seen doole mu ne leen nag kii ngeen di weddi ne mooy buur bi pour ngeen xam ne mooy buur bi moo leen dafa leen war a indil kees gi bu indee kees gi xanaa di ngeen nangu ne mooy buur bi waaw ñu jékki-jékki rek gis ay malaaka yuy naaw jóge ci kaw yore kees gi di wàcc ba ñëw teg ko ci kanamam moom Taaluuta mu ne leen kon nag mu ngi noonu mooy buur bi mandargay buur gi mooy loolu le yàlla ne inna ayata mulkihi naka mandargay maanaam lii wone ne moom mooy buur bi an yatiyakum mu indil leen a taabuutu kees ga ngeen réerle woon te seen njëriñ yépp nekk ca biir kees ga yàlla ne fii nekk na ca kees ga sakinatun seen daluk xol kees la boo xamee ne bu ngeen ànd ak moom da ngeen di am daluk xol lu ngeen dugg rek génn ca min rabbikum gu bàyyi ko ci seen borom wa baqiyatun nekk na ca kees ga ay ndesitu bagage mimma taraka li bàyyi woon na ko alu Muusa waa kër Muusa ci boppam wa alu Haaruna ak waa kër Haaruna ci boppam bagage su yonent yi lañ tëjoon ca kees ga waaw mu nekk kees gu ñu fonk nag mu jaral leen lépp nee na bu ko indee taxmiluhu dina yenu kees gi almalaikatu malaaka yi ñooy gàddu kees gi jële ko ca kaw indil leen ko ba tegal ko ci teg ko ci moom yàlla ne inna fii saalika nekk na ci loolu la aayatan kaawteef ak mandarga lakum bu leen ñeel ci ngeen xam ne dëgg-dëgg Taaluuta daal moom mooy buur bi def leen loolu in kuntum dangam nekk ngeen mu'minina di gëm yàlla def leen loolu bu di gëm yàlla waaw kon ñu balaa ñuy wax kii dafa am nee na question bu muy jeexale pour mun a couper moom ñu continuer waaw bismillah. waaw kii la doon laajte ci wàllu fase waaw bi ñu doon wax démb. waaw nee na dafa nee na ki nga xam da nga koo fase. waaw fekk bi nga koy fase mu ngi nekkoon ci ëmb. waaw léegi balaa muy wasin fekk juboo nañ ñoom ñaar juboo nañu. su wasinee ndax dañuy takkaat wala duñ takkaat. déedéet. beneen bi mu ne ki nga xam ne dañ koo fase tam. ñu dem. mu dem génn kër gi. dem ba avant yedda bi di jeex ñu juboowaat. kooku ñu ne ndax da nga koy takkaat wala ci wàllu fase daal fi heure bi ki nga war a fase ak ki nga war te fase daal. maanaam heure bi nga ko fasee. maanaam ndax da nga ko war a takkaat bu nga juboo amee. wala doo ko takkaat daal. waxoon naa ko loolu daal la bëgg ñu la ralal. waaw loolu waxoon naa ko démb. gis nga ki nga fase dafay jàpp idda ci biir idda bi bu fekkee ci ngeen juboo dara xew da ngay jàpp rek ngeen dem amatul takk mais nag sa benn cartouche dem na fase kenn du ko fawee boo ko fawee dëgg la dëggam dëgg la powam dëgg la waaw maanaam boo xesee annoncé baatu fase rek yow sa benn cartouche dem na mais nag boo ko nee fase naa la mu nekk ci idda bi bu fekkee ne ëmbut ñetti mbërëg la day gis mbaax set gis mbaax set maanaam 3 mois biir 3 mois yi boo demee ngeen juboo dootoo takkaat boo yónnee sa xarit sax mu jëli ko ci biir 3 mois yi dootoo takkaat da ngeen di rek juboo li ngeen ñàkk rek mooy seen benn cartouche dem na moom waaye nag ci biir 3 mois yi boo sàgganee ba 3 mois yi jàll na te fay la wuloo ko bu boobaa nag da ngay symboliquement da ngay joxewaat can bu bees ñu takkaat ko takk gu bees mais bu ci mun de am moom sa benn cartouche dem na ki ëmb nag moom iddaam ba muy am doom la fekk amul doom boo ko faylee amatul takk waaye boo bàyyee ba mu am doom nag nga bugg ko jëlaat da ngay joxewaat can gu bees ñu takkaat takk gu bees ndax amoon nga 9 mois ci ëmb bi te jëliwuloo ko nga sàggan ba mu am doom takk gu bees rek lay doon. waaw léegi ba kilifa bi mayee doomam nag mu gis ne. doomam nekkul ci sécurité yooyu mu bugg a tas sëy bi ndax kilifa ba mun na tas sëy bi maanaam comme bu dee papaam la mu mayee doom bu jigéenam te mu gis ne fi muy sëy nii. peut-être sécurité amatul ci moom doom jeeg yooyu. ndax kooku mun na tas sëyam wala. waaw bàyyi nag mun ta tas sëy
jëkkër rek moo mën a fa bàyyi waaw jëkkër moo mën a bàyyi waaye jigéen sa doom bi nga nekk fële nga xamee ne mu ngay loru nekkul ci sécurité di loru waxal ak boroom këram ne ko delloo ma sama doom waaw waaye fase moom du jóge ci làmmiñu bàyyi mënul fase jabaru jàmbur waaw kenn mënut a fase jabaru jàmbur waaye nag sa doom mun nga ko luqati ci ki nga ko mayoon nga wax ak moom ne ko delloo ma sama doom wa ilaa mu ne ko am lii nga ma joxoon baal sama doom mu jox ko mu summeeku waaw loolu rek moo ci ne incha allah kon ñu ngi koy gërëm ci net bi muy ñëw di ñu ko jëlal toujours à chaque fois dañ koy seetaanaat ñun waaw jërëjëf ñu ngi gis ne mu ngi rafet